أعوذني الله من الشيطان وخد لمن فيها الأوتان بسم الله وعلى ملة رسول من هجي القديم li nu bëggoon a leeral rek mooy ci diggante diine ak li ñuy tuddee parti bu ñu nee diinullah ak diin lillah diine l'islam a tax ñuy wax yàlla l'islam mooy diine moom la reconnaître waaye ginnaaw loolu itam war nañoo jàngat ci ni dafa am itam hizbullah ni diinullah amee noonu la xamee hizbullah kon loolu lan ciy déggee maanaam bu ñu nee diine laa bu ñu nee diinullah ak diin lillah ban diine mooy diine yàlla inna diina indallahi al islam ci alquranul karim kon léegi dafa laaj jàngat yàlla dafa am diineem muy diine l'islam amum néegam muy alkaabatu muy néegu bi yàlla yeneen yi nekk ay masajid yi ñuy jullee léegi bu ñu demee ci ku tedd ki li mu bind ci yawma ashura ci muharram maanaam weeru tamxarit li mu ne axastu kitaaballahi min allahi bi rasulillahi wa bi jundillahi wa bi hizbillahi wa bi abrarillahi wa bi diinillahi wa bi baytillahi min yawmi ashuraa ama jam sachet ci 1343 après de l'hégire léegi bu Sëriñ Tuubaa nee na moom jot na ci téereb yàlla bi muy alquranul karim mu jóge ci yàlla jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay soldaar yàlla accompagné ko ak parti bi yàlla ak membre parti bi yàlla waaw ak diine yàlla l'islam ak kaabak yàlla loolu gu tedd ki moo ko bind ci weeru muharram léegi kon loolu dafa laaj setantal kon diine yàlla dafa am parti bi yàlla am loolu daal bëggoon naa savant yi def ci ay gëstu xalaat ko diine yàlla ak parti bi yàlla diine bi yàlla lan ak lan lay saytu shariatan parti bi yàlla lan ak lan lay saytu haqiqatan c'est très important waaw kon ndekete parti am na ay membre yi parti itam am na yàlla waxul diine rek yem ca de daa wax parti itam waaw ñu war a ràññee lan mooy diine ji lan lay saytu shariatan lan mooy parti bi yàlla lan lay saytu haqiqatan te fii lañ nekk ci àdduna bi demagun ci al axira kon fii lañ nekk ci àdduna bi est-ce que bu ñu nee diine yàlla ak parti bi yàlla maanaam léegi maanaam ëllëg rek a tax ñuy wax bandal mawt ginnaaw dee waaw la vie de demain qui est l'éternel est-ce que moo tax ñu naan diine yàlla ak parti yàlla diine ji fii la ñu koy saytoo pratique bi fii la parti bi yàlla itam pratique bi fii la il faut ñu xool ni ñuy dundee il nous faut une mode de vie parfaite boo xamante ni bii moo ñuy jox satisfaction moo ñuy jox réussite mais ci naka ci naka ak ban constitution waaw ban constitution c'est très important on est des croyants donc loolu la moo tax fi ñu toll nii ñuy waajal yoo xam ne bi ñu yóbbee ca kanam ay réforme du mën a ñàkk step by step étape par étape waaw loolu daal lu mat a leer la moom waaw wa ila liqa